grand bal bi rës ci kat yu su déglu li royukaay yi moo fii ñëw ndeysaan réew mi soxla nañ la bu baax maintenant et après ndax man li ma gëm xam nga yow dañuy waxtaan liggéey laa gëm naam sa moroomu champion yëpp am nañu mérite bu mag def nañ fi lu ne waaw mais dama gëm ne liggéey moo wóor Modou c'est bien il faut donner le bon exemple de ça performance bay deba Arènes grand champion va Alaaji Diouf waaw ñaari ndaanaan cey li cey Youssou Ndour lii la kenn xamul lan lii la yuuxu waat leen ci kaw waay yuuxu waat leen ci kaw ndeysaan